من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. tey lu ñuy jàng mooy lu ñu sib si julli. lu ñu sib bu ñu ko waxee mooy loo xamante ni bëgguñu kuy julli di ko def, loolu la ñuy jàng. ne wa amma makruhaatu solaati daal lu ñu sib si julli fa duhaa u mooy ñaan baadal ihraami si gannaaw kabaru xarmal wa qabla al qiraati ak njëkk jàng. lu ñu sib si julli mooy koo xamante ni dafa kabaru xarmal war see teg fatiha mu taxaw si diggante fatiha bi ak kabaru xarmal bi di ñaan, loolu dañu ko sib. donte ni ñu bari ñoo ngi koy def waaye nag dañu ko sib dëgg-dëgg dañu ko sib dëgg-dëgg ndax diine ji mooy lan la taqdimul aham fal aham, da ngay njëkkee li gën a yitteel teg si li gën a yitteel. xam nga ne ku nekk xam na ne kabaru xarmal farata la waaye tamit fatiha farata la. léegi nga kabaru xarmal ba pare di si teg ñaan gi moom dañu naan dañu ko sopp wala moo xam lu mu doon si julli gi, waaye daal fatiha moo ko gën a yitteel. kon daal kabaru xarmal ba pare di ñaan ba pare door a jàng fatiha, loolu dañu ko sib. wa amma makruhaatu solaati daal lu ñu sib si julli fa du'a u mooy ñaan baadal ihraami si gannaaw kabaru xarmal wa qabla al qiraati ak njëkk jàng wa du'a ak ñaan fi asna'il fatiha si biit fatiha wa asna'i suurati ak biit saar. ba tey tamit kabar xarmal jàng fatiha commencé jàng as aya commencé taxaw di ñaan ngir motli fatiha bi, loolu dañu ko sib. wala jàng saar ba si kanam nga taxaw di ñaan ngir ba pare motli saar bi, loolu tamit dañu ko sib. saar tamit li ma wax si fatiha bi lay wax, saar dañu naan sunna la si julli. léegi nag ñaan moom mamdu la wala ngëneel la. léegi nag yow ngay commencé saar muy sunna moo ëpp doole, ngay bàyyi dagg saar bi naan da ngay ñaan ngir motli saar bi, loolu dañu ko sib. wa asna'i suurati ak biir saar wa du'a ak ñaan fi ruku' yi su ruku' wa du'a ak ñaan ba'da tashahhudi ci gannaaw taaya al awwali bu njëkk. ba tey tamit ruku' di ñaan dañu ko sib ndax nit ki bu ruku' dañu bëgg mu sàbbal boromam. ba tey tamit taaya bu njëkk boo demee ba si wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, foofu la ñu bëgg nga yem la ko, waaye di si yokku ñaan gi nga xamante ni jàng nañ ko si taaya, loolu tamit dañu ko sib. wa du'a ak ñaan ba'da salaamil imaam ci gannaaw salmal ilimaan, wala ilimaan salmal nga naan damay ñaan, loolu tamit dañu ko sib. dañuy bëgg bu ilimaan salmalee da nga salmal ànd ak moom ndax ilimaan moom moo la tënkoon. wa sujuudu ak sujuud ala thiyaabi si yére wal busti ak lalto wa sibhihima ak lu leen niru ñoom ñaar. ba tey tamit dañuy sib nit ki di sujoot ci ay malaanam wala ab laltaay boo xamante ne bustu mooy lal bu nooy mu sujoot si, loolu moom dañu ko sib. mu ne mimma loo xam ne fii nekk na si rafahiyatun ka jug naflaay, loo xamante ni neex maanaam sujoot gi si sujoot neex la si jublu, loolu dañu ko sib. mu ne bi xilaafil xasiiri su wuteeg laltu fa innahu bu sujootoon si laltu laa yukrahu deesu ko sib, wala fa innahu naka liy mbir laa yukrahu deefut sib as sujuud alayha si kaw laltu. waaye nag bu ñu waxee bustu te mooy lu nooy wala jël sa yére lem ko ba mu xaw a nooy nga sujoot si, dañu ko sib. taxut ñu naan sijaada bi ngay lal wala basan ba ngay lal di julli dañu ko sib, loolu moom waxuñu ko. moo tax ne bi xilaafil xasiri si wuteeg laltu fa innahu bu sujootoon si laltu laa yukrahu defut ko sib, wala fa innahu naka moom laltu laa yukrahu defut sib as sujuud alayha si kawam. walakin waaye li fi nekk tarkuha baayam awla moo gën. waaye nag bàyyi fi leesa bi wala bàyyi fi sijaada bi sujood si suuf, nee na loolu moo gën ndax loolu moom moo gën a dëppoo ak toroxlu. wa sujuud alal ardi si suuf afdalu moo gën, nee na sujuud bi ngeen sujuud suuf loolu moom moo gën. wa minal makruhi bokk na si lu ñu sib as sujuud ala kawri ximaamatihi si leem-leemu kaalaam aw tarafi kummihi wala pet loxo mbubam aw ridaihi wala lambaayam. bokk na si lu ñu sib si julli mooy lem sa ay loxo mbubu di si sujood, wala sax sa lambaay bi wala sa pet loxo mbubu moom ngay sujood, loolu dañu ko sib. wa qiraatu ak jàng fi rukun yi su rukun wa sujuudi ak sujood. waxoon na la jàng ñaan si sujood ñaan si rukun dañu ko sib, waaye tamit sujood di jàng alquran wala rukun di jàng alquran, loolu tamit dañu ko sib. wa du'a ak ñaanee bila ajamiyati si ajam lil qaadiri ñeel aji mën a ñaanee alal arabiyati si waxu arab. di ñaanee beneen làkk bu mooy arab
si biir julli te fekk ku koy def mën na arab loolu moom dañu ko sib wala iltifaatu ak gestoo fi solaati si julli wa tasbihu asaabihi ak rooflante ay baaraamam wa farqahatuha ak foqlante ay baaraamam ba tey tamit di julli di gestoo dañu ko sib waaye day fekk gestoo bi mu xaw a dëngal bopp bi rek waaye nag gestoo bi bu amee ba dëddu xibla am si kon moom julli gi day yàqu ndax jàngaloon nañ la sarta yi wéral julli te jublu xibla si la bokkoon kon gestu nii rek mooy mu mel ni ko xaw a fel bopp bi nii rek loolu la ñu sib kuy julli def ba tey tamit di julli di roflante say baaraam dañu ko sib wala ngay julli di foqalante say baaraam dañu ko sib wa wadawal yaday ni ak teg ñaari loxom ala qaasirihi si leggam wala jël sa ñaari loxo teg ko si sa legg mooy comme saaru meluhin boobu loolu dañu ko sib wa ifaahu ak coofeer lum wala nga toog war a sujjóot di jël sa tànk yi di ko samp cati baaraam yi mu coofeerlu noonu loolu tamit dañu ko sib wa taxmiidu aynayhi ak gëmm-gëmmal ñaari bëtam wala di julli di gëmm-gëmmal say ñaari bët loolu dañu ko sib bëgguñu kuy julli di ko def ndax léegoo-léeg nit mën na laa gis nga koy def mu yaakaar ne dara la si julli te fekk nag du dara si julli lu mooy kay fi ngay julli am na lu fa traversé loo xamante ni xool gi gënut nga gëmmu waaye bu dul loolu moom gëmm-gëmmal ngir lu du dara rek loolu moom bëgguñu ko wa badoo qadami ak teg ndëggoom alal uxra si beneen bi wala ngay julli jël sa tànk bi teg ko si sa beneen tànk bi loolu moom dañu ko sib wa tafakkuruhu ak xelaatam fii amrin si mbir dunyawiyun bay ko jóg haddina wala di julli di xelaat si mbiru addina loolu tamit dañu ko sib bu mënul ñàkk daal nga bañ koo bëri lool ndax day wàññi payooru julli wa hamlu sayin ak daf dara bi kummihi si loxo mbubam aw fammihi wala si gémmeñam wala muy julli jël dara daf ko si loxoy mbubam wala gémmeñam par exemple instant bii nii jamono bii téléphone moo xew di julli di jël sa téléphone di ko def sa poos dañu ko sib wala nga koy def foo xamante ni booy julli sa xel mën na seedam loolu tamit dañu ko sib bu fekkee ne dañ ne daf dara si sa gémmeñ dañu ko sib day fekk mu nekk loo xamante ni boo ko defee du la yàqal wax waaye loo xamante ni boo ko defee sa gémmiñ gi doo mën a jàng fatiha normal kon loolu day yàq julli ndax jàng fatiha farata la wa hamlu shay'in ak def dara bi kummi si loxoy mbubam aw fammi wala si gémmiñam da ngay dégg ñu naan bi kummi waaye arab jamono bu njëkk seeni poos seeni loxoy mbubu dañ naan ko def kon yow mii da ngay xam ne buñ la waxee aw kummi mooy sa poos rek boo defee dara sa poos di julliwaale ak moom dañu ko sib mu ne wa habasin ak fo bi lixyati si këñam wala wa habasin ak foye bi lixyati si karawi si këñam ba tey tamit di julli di jàpp sa karawi si këñ di ñoddi wala di ko boxañ noonu loolu tamit dañu ko sib wal mashhuru lu ñu siwee fil basmalati si wax bismillahi rahmani rahim wa taawudi ak wax audu billah alkaraatu lu ñu sib la fil faridati si julli farata ba tey tamit bokk na si lu ñu sib ngay julli farata di wax bismillahi rahmani rahim wala ngay julli farata di wax audu billahi min ashaytani rajim mu ne duuna naafilatin walis naafile waaye nag bu fekkee naafile la moom kon moom sibuñu ko loolu la wax waaye nag dalay wax ne am na ixtilaaf bayna al ulama moo tax dalay indil ay xawlu ay wax joo xamante ni am na si mu ne waan malikin jëleen bu dee masuur rek xamal na ñëpp nanguwuñ loolu kon basmala gi am nañu ko nangu mais am nañu nanguwut dalay wax nag ay wax yoo xamante ni am na si waan malikin jëlee nañ si imaamu malik xawlun wax bi ibahatin si dagan imaamu malik nee na bismillahi rahmani rahim su jullik farata noonu loolu ibaha la bu la neexee def bu la neexee bàyyi waan ibni maslama jëlee nañ si ibnu maslama annaha naka jàng bismillahi rahmani rahim su jullik farata mamdubatun lu ñu sopp la ibnu maslama nee na jàng bismillahi rahmani rahim su jullik farata nee na loolu mamduba la dañoo sopp ku ko def mooy daf gi moo gënal ñàkk a def waan ibnu naafi'in jëlee nañ si ibnu naafi' wujubuha waram ibnu naafi' moom dafa gis ne bismillahi rahmani rahim su jullik farata waajib la kon yow mi nga xamante ni da ngay julli jàngoo bismillahi rahmani rahim ibnu naafi' li muy gis mooy sa julli wérul fa in faala ku def na shay'an dara min makruhati salaat wala min makruhati si lu ñu sib fi salaati su julli kuriha sib na lahu ñeel ko zalika loolu waaye wala tabtul yàquut salaatuhu julleem wallaahu suñu borom aalamu moo da aja xam mu ne bu fekkee da ngaa def lenn loo xamante ni bu fekkee dañ laa wax ne nangam dañu ko sib si julli nga def ko kon dañuy jàpp ne def nga lu ñu sib rek waaye kenn du wax sa julli gi daa yàqu
waaye nag ku mel ni imaamu Naafi moom li mu jàpp mooy ne bismillahi rahmaani rahim waajib la si julli kon moom boo jullee te waxoo ko li may gis mooy sa julli wérul kon li gën a wér mooy def lu la ñëpp nangu leen a wér nga julli gi wér na moo gën def loo xamante ni ñii dañee nangu ne wérut ñii nangu ne wér na te même boo jàngoon bismillahi rahmaani rahim moom amul kenn ku naan la si julli gi wérut dañu ko sib wala si buñu ko lañ koy wax kay waaye wér na wala wérul moom kenn du ko wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin